alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla bu baax ci ay xéewalam yaatu lool. maa ngi sant yàlla baax ci ndogal yi. maa ngi sant yàlla baax ci xéewal yi. maa ngi tuur sama borom baax sama borom bàkkaar yu njëkk ya yu mujj yi tey yi ak yu ëllëg yi. yàlla day ko màgg koo xam ne dafa ëpp may ci lépp te dañoo saxoo di ko may ci lépp. mu dëkkee duñu xeewala saa su nekk te ñun duñ ci bàyyi xel. te mel na xëy di gën a topp àdduna ak ñàkk solom gi. te mel na xëy di gën a topp ci lu ñuy gën a yokk ci ak réer. te mel nañ xëy di gën a topp ak mbon ak topp sa nas bakkan bi àdduna ak seytaane. moom mu nekk ci sunu biir gën ñoo jege sunu buumu xol yi di gis lépp di dégg lépp di ñu muñal lépp moom sunu borom subhanahu wa taala. moo tax maa ngi koy tuwal bu baax ndax dara gënoon neex ci kaw suuf lu dul jaam yàlla ak bëgg yàlla di ko topp di ko dund ko wér. maa ngi lay seet yow sunu borom saa suñu la mayee baa ñu def bàkkaar yi doon lu ñu gënoon sopp na ko parce que suñu doon jaam yu sell jaam yu set ak may ak mboolem loo gërëmul. maa ngi tuwaat bu baax yaa rabbi sama borom di tuub di sàkk nga jégal mboolem waaye ngëm yi jiitu ya ak jullit ñu jiitu ñi nga jégal gaa yi fi nekk ba kii mujj si jullit ñi. ñu xeewalal ñu wërsëgal ak baax te wërsëgal ñu ak njub nga daawal suñu cër dafa ñu tof ñu dañ si añ mboolem xeetu mooy yàlla yëpp yàlla nga sàng balaa nu sutoo mën a xate bu faaw àddina ak àllaaxira. dara gënul neex àddina ak àllaaxira amul dara lu nit di mos di ko yëg ci xolam loolu ak bëgg la daal lu may dëgg-dëgg bànneex fa la tàmbale fa la yam. waaye donc yeesal sunu tuub di tuubaat bu baax mbaal bàkkaat yi di jégluwaat bu baax ci mboolem dëkkee di mooy ak ni mel. alhamdulillah.